5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. coow laa ngay gën a bëri ci mbirum Sidy Sy ak Ahmed Aidara maire de Guédiawaye ginnaaw bi nga xam ne daal moom mi nag di Sidy Sy rek daan ne porte plainte ki nga xam ne daal moo di Ahmed Aidara di wax ne rek Ahmed Aidara daf ko woo téléphone di ko saaga di ko menace de mort loole nag tax ma la koy porte plainte nag moom mi nag di Ahmed Aidara nag ñu bëri ci Sénégal yi ak yenn ci ay patriotes ñu ngi koy sànni xeer di ko wax ay kàddu yu ñaaw ginnaaw bi nga xamee ne rek yenn si ay commentaires yoo xam ne ñu ngi ko gis ci internet bi ginnaaw bi nga xamee ne daal ki nga xam ne moo di Sidy Sy rek nekk ab chroniqueur fa fecc Seneweb TV daan na génn rek di wax ne ki nga xam ne moo di Ahmed Aidara daal dafa ànd ak Macky Sall loolu nag tax ñu bëri daal koy gëm nekk di ko wax ay kàddu yu ñaaw nekk loo xam ne daal lu yéeme la jamono ji nag mu nekk loo xam ne daal bett nañu bëri parce que nag Ahmed Aidara li nga xamee nekk loolu nag jaaxal ñu bëri nag tax am ñenn si ñoo xam ne daal ñu ngi ko sànni ay xeer di wax loo xam ne daal lu yéeme la am ñenn ñoo xam ne gëm nañu ko am ñu ko gëmul loolu nag nekk loo xam ne daal nekk na jamono ji bës ci Sénégal loole nag am na si ñoo xam ne gëm nañu ko am ñu ko gëmul mu nekk loo xam ne instant bi nag ñu bëri ci Sénégal daal ñu ngi ko waxtaane moo di Ahmed Aidara ak ki nga xam ne daal moo di Sidy Sy nekk ab chroniqueur fa fecc Seneweb TV voilà kon mbokk yi jox leen di beneen incha allah 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi. mbokk yi dund gu neex dafay ànd ak xol bu féex yaram wi di féex xol bi di féex ngir nga mën a dund taw féex loolu lépp soo ko bëggee nag da ngay seet Serigne Cheikh borom taw féex kon nag yow mi bëgg a seet sa yaram li nga ciy wayaale ci ay jàngoro ak i jafe-jafe baa nga bëgg a seet say mbir procès bi ngay tàmbali di laam-laamee dina baax wala du baax yoon wi ngay waaj ndaw si wala waa ji ngay bëgganteel di am xel ñaar seen diggante ànd naam àndul wala ndax seeni wërsëg dëppoo na boo jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex dina la ci gindi wan la fi ngay teg sa tànk te li ci gën a neex mooy foo nekk ci réew mi ak bitim réew jokkool ak moom ci téléphone mu seetal la wax la li nekk ci yow waaye Serigne Cheikh taw féex yëmul foofu indi leen jaar bu kiimaan jaar boo xam ne bayre nga ci ubbi ko nga ci ku ne bayre nag na cat ak làmmiñ ndax ku ñu xam foo jëm doo yegg kon nag yow mi cat sonal lool say jafe-jafe bëri loo yaakaar mu tas loo yor toog sa loxo demal nga seet Serigne Cheikh borom taw féex waaye yëmul foofu andil na leen garab gu mucc ay baax ci li jaaxal ñëpp muy ndoxum siti bi nëbbu wala bi feeñ di saafara hémorroïde interne wala externe waaye efficace lool ci néew kàttan ak li mu làmbool yow mi bëgg a ubbeeku ci sa place yëkkati ko fi ngay liggéeyee baa nga am jafe-jafey farodab wala corodab kon nag jokkoo leen ak Serigne Cheikh borom taw féex ci numéro téléphone bi ci 78 639 84 90 wala ci 70 733 32 32 bis bi ngeen jokkoo ak Serigne Cheikh borom taw féex da ngeen xam ne adduna baaxoo coow rek waaye ku wér ku ne xam ne kala man 5M TV Sénégal.